léegi nag mu ñëw ci xissa aadama ak malaaka yi mooy bi nga xamee ne suñu borom subhanahu wa taala nar na bind maam aadama alayhi salaatu wasalaam waaye ñu xamal la ne maam aadama nag du àdduna bi si moom la commencé déedéet maam aadama avant muy ñëw fekkoon na ñu bëri lu fi jàlloon mooy ki njëkk ci doomu aadama yi waaye nag su fekkee ne si mbindeef yi la maam aadama balaa ñëw ay junney at jaar na fi yoo xam ne nii booba amagutoon ndax lii firndeel loolu mooy yàlla wax na ko wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samu kon jinne yi ñoo fi jiitu ñi nga xam ne mooy doomu aadama yi ñoo leen fi jiitoo lu bëri beneen mooy iblis kaana minal jinni fa fasaqa si jinne yi la bokkoon te iblis keroog ba ñuy wax naan ñi ngi bind aadama moom bokkoon na si ña bokkoon sa réunion ba kon yooyu yëpp day firnde ne doomu aadama yi yàgg nañ fi lool waaye nag jinne yi ñoo leen fi ñàkk léegi nag borom xam-xam yi wutee ne waaw kon yàlla buy wax xalifatan fil ardi ndax xalifatullahi la ndax dafa koy jël rek pour mission yi nga xam ne moom la ñuy dox bu di ko doxal wala dafa am ñeneen ñu fi newoon comme ni ko yenn borom xam-xam yi di waxee ne aw xeet wuñ doon wax tabbu ak rabbu ne ñoo fi newoon loolu tax am na ñu wax loolu ne ñoo fi nekkoon ginnaaw ga yàlla jëlee leen fi indi fi yi ndax loolu la borom xam-xam yi wutee ñeneen yi ñu ne déedéet yàlla bu ne xalifatan fil ardi mooy daf ko bëgg indi sosaat beneen xeet boo xam ne lépp luy taklif si ñoom la ko nar a indi mu jël ko indi ko moo tax mu jël maam aadama indi ko léegi nag mu diisoo malaaka yi ne leen man de dama nar a bind benn bindeef boo xam ne nii dafa am mission boo xam ne moom laa ko nar a sas xam nga malaaka yi lañ tontu woon dëgg la waaye nañ ko waxee ndax lañ ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak loolu yëpp dëgg la ndax benn dañ ne ndax dañ fii indi yoo xam ne bu ñëwee yow mu ne dañuy rayet ndax loolu amut mu ngi am fees fi tam doomu aadama ak xawa mooy xaabil ak xaabil rayante ne ñoo xam ne nii buñ fi ne xee ñu bëri si ñoom dañuy yàq ñu fi yàq bëri na wa nahnu nusabbihu bihamdika dañu lay sàbbal di la sant loolu tam mu ngi fi waaye nag moo tax yàlla ne leen li ngeen wax yëpp dëgg la waaye nag xam naa lu ngeen xamul ci biir mbir bi waaw xam naa lu ngeen xamul mooy am na jaam bu baax bu war a génn te si moom la war a jógee mooy sallallahu alayhi wa sallam waaw kon nag jaam bi war a ñëw noonu nga xam ne nii mooy xayrul anbiya kooku si aadama bii la war a génnee wartu génnee si jinne yi wartu génnee si malaaka yi ndax doomu aadama bu góorgóorlu jaamu yàlla ba sell la kooku moo gën malaaka waaw waaye nag doomu aadama bu saay-saay jaamuwul yàlla bàyyi maa ko gën waaw ndax laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim bu sàggan ba summa radadnaahu asfala saafiliin waaw sàggan dana tax yàlla delloowaat ko ba mu gën a suufee luy gën a suuf ba léegi nag yàlla bind maam aadama ba mu ko bindee ba pare nag wax malaaka yi ne leen léegi nag aadamaa ngi nii yéen ak ñoom moom da ngeen di def benn examen ku ci gañe rek su fekkee yéen a gañe ma xam ne yéen a fii nekk yàlla laaj malaaka yi ay tur bu sammayaat mooy lépp lu war a am rek bi mu leen ko laajee mënuñ koo wax ndax yàlla xamul leen ko mu xamal ko aadama moo tax yàlla ne wa allama aadama al asma kullaha summa aradahum ala al malaika fa qaala anbi'uni bi asma aadama la ko njëkk a xamal waaye ñii nag daf leen ko laaj ne leen nag wax leen ma ko ñoom xamuñ ko mu ne aadama anbi'hum bi asma'ihim aadama xamal leen ko aadama xamal leen ko bañ paree nag yàlla na leen waaw léegi nag sujootal leen ko sujootu juub sujootu shahwi takriman la ndax lan da ngeen ko bëggoon a placé ci place boo xam ne nekkul fa léegi nag xam na lu ngeen xamut kon nag sujootal leen ko takriman lahu wa sujudan li sahwi aydan waaw ndax da ngeen a juub ba nar koo placé place boo xam ne moom newut fa xëy na sax njabootam bu ñëwee mën na ci rek loolu lay wax fii de bu ne wa fàttalikul is qaala ba mu waxee rabbuka sa borom lil malaikati inni naka man jaa'ilun aji def la fil ardi si suuf xalifatan ku ma fii wutu xaalu ñu ne ko atañaanu man nga wax tam ne xalifatan ji wutu gi lii la ndax tey doomu aadama lu yàlla bëgg a def si kaw suuf si doomu aadama la koy jaaree boo demee ci aaya yàlla nee na man sa lazi yuqridullaha qardan hasana fa yudaa'ifa waa léegi kii lebal yàlla bu koy lebal yàlla ku mu koy jox da koy jëlaat joxaatal ko ab jaamam moo tax am na hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo wax lu waxoon mu ne yow sama jaam bi
lu tax ma feebar seet si woo ma jaam bi ne ko ndax yow da nga feebar te yow yaay borom bindee fi mu ne ko am na sama jaam bu feebaroon waroon nga ko seeti te seeti woo ko soo ko seeti woon rek la wajadtanii indahu waaw mu ne waat mu ne ko waaw yow lu tax ma ñaan la nga may ma lekk nga bañ mu ne ko yow ngay borom bindee fi nooy lekkee mu ne ko dégg nga kanaa xamoo ne am na sama jaam bu ñu woon fi yow bëgg nga may ko nga mu lekk nga bañ kanaa xamoo ne soo ko joxoon mu lekk rek la wajadtanii indahu da nga ma fekk foofu soo la ko continuer loolu la ko continuer kon nekke soo jëlee dara jox jaam bi mu ngi mel ni da nga koo jël teg si loxo kii kon nag kooku mooy ki nga xam ne dafa wuutu boromam subhanahu wa taala si jaamam yi waaw fexe nag ba bokk si ñooña ndax Abdullah ibnu Mubarak waxoon naa leen ko daaw dafa waaj ba war a aji màkk wala yàlla woowu waaj ba war a aji màkk romb benn jigéen bu téye ginaar gu dee bu jortone jaam bi kii de li mu téye ginaar gu dee la bu ñëw ba si moom ne ko loo téye maa ngi lay waatal si yàlla dimbale ma rek nga wax ma loo téye ndaw si ne ko bàyyil jaamu yàlla bi ak yàlla mu ne ko topp ko si moom waxal ko ndaw si ne ko meer bi ne ko lii ma téye de ginaar gu dee la dafa médd xiif naa sonn naa wër naa jaamu yàlla yi fekk ma ci kenn ku am yërmande goo xam ne war na maa mën a dimbale kanaa kon daga na ma lekk médd loolu moo tax ma jël lii pour di ko lekk man ak sama njaboot Abdoulaye ibnu Mubarak dafa jooy bi mu paree ndeysaan bu yëkkati la waroon fere si yoonu màkk wi yëpp bu yëkkati ko jox ko soxna sa wàññee ko dem toog këram bu doon yow tey nag da nga jooy ba sonn ndax daan tàggoo naa ba pare waaw tàggoo naa ba pare bu wàññeeku dem ba mu demee ba tëdd rek guddi jot mu gént gis leer gu ñëw di wax ak moom bi mu ñëwee lu mu ko wax mu ne ko ana rasulullahi man la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ñëw pour xamal la ne la yàlla mu ngi lay bégal ci sa aj màkk bu nangu gii nga xam ne yàlla nangul na la ko te hajjun mabrurun laysa lahul jasa illa al janna aj gu yàlla nangu amul fay bu dul aljanna yàlla nangul ko ko ajam màkka te demul fenn kon nag yi nga xam ne dañuy jàkkalaan ci aj màkk yu bari luñ fay wuti yàlla dañ dem si biir jaamu yàlla yu ñàkk yi seeti fa yàlla buñ demee rek fekk fa yàlla aj màkk farata la benn yoon si sa dund la sa des yëpp réew mu mel ni Sénégal aji fi màkk aji màkk yu bari daganul si ab jaam ndax lan yow ñi la wër yëpp amuñu luñ lekk nga aji màkk fukki yoon aji màkk bu nekk ñaata million tee nga koo jël fekkee yàlla nga fay wuti boo demee ci jaamu yàlla yi rek fekk fa yàlla aji màkk nag farata la benn yoon ci sa dund moo tax defi ko tam jaadu na ci ñi nga xam ne mën nañ ko bul wax ne am naa alal xaaral ba séddale ko te toog déedéet demal nga aji màkk waaye boo ajee ba ñëw soo amati nag xoolal jaamu yàlla yi nga jox leen ko waaw kon mu ngi doon dégg nga yàlla indi rek man jaa'ilun aji def laa fil ardi si suuf xalifatan ab kuutal xaalu ñu ne ko atajal ndax da ngay def fiihaa si suuf man yufsidu ko yàq fiihaa si suuf wa yasfiku muy tuur addimaa deret yi wa nahnu te ñun nu sabbihu dañuy sabbal bi hamdika si santala wa nu qaddisu dañuy sellal laka ñeel la qaala yàlla ne indi rek man ahlamu xam naa maa la ta'lamuuna lu ngeen xamul xam naa lu ngeen xamul de waaw léegi nag wa allama xamal na aadama al asmaa turi kullaha yëpp yàlla xamal na aadama tur yëpp dégg nga mooy mu sammayaat yi summa aradahum mu gaaral ko xalal malaikati ci malaaka yi fa xaala mu ne am bi uuni xamal leen ma bi asmaai haulaay si turu gaañ yi in kuntum dem nekk ngeen saadiqiin di wax dëgg qaalu malaaka yi ne ko subhanaka seen la ñeel na la laa xelma ne benn xeetu xam-xam lanaa ñeel ñi illa ma xallamtanaa lu dul lañ ñu xamal innaka naka yow anta yow xallaamul xuyuumi wa dëgg wala alxalimu koy yaa aji xam alxakimu yaay ko xarala xam nga xereñ moo tax yàlla wax na ko ci aaya ne yu'til xikmata man yasha wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasira waaw ci xereñ ci la nit di yëkkatee lu diis te du sonn ci xereñ te la ko nit di defee waaw moo tax yàlla nee na moom mooy ki nga xam ne mooy xakim dégg nga mooy alim waaye mooy xakim waaw nit ki mën na am xam-xam te du xereñ waaye nit ki mën na am xam-xam te du xereñ
yàlla nag moom dafa am xam-xam waaye dafa xereñ waaw am na nag jaami yàlla yoo xam ne ñu yàlla may lu xereñ la moo tax léeg-léeg nga gis mbooloo ñëw tiim dara xamuñ duñ koy defee kenn ñëw ne nii rek benn waaye tontu woon na ko am mbooloo gaal seen gaal gi paan mu ñëw di leen dimbale laaj leen xaalis bu bëri ñu leen laajee xaalis bu bëri te sonn nañ fa lool sax mu yegg si rek dem si gaal gi rek am fu mu koŋ rek mbir ma dañ rek gaal gi tàkk gaa yi ne ko lii yëpp si xaalis bu bëri bi ñu laaj mu ne leen koŋ bi xaalisu boppam la xam fi nga war a koŋ xaalisu boppam la waaw maanaam koŋ bi du koŋ bi kese de mbir bi mooy xam fi nga war a koŋ moo xam na li ma wax waaw xam fi nga war a koŋ loolu mooy fay bi moo tax nit ki léegi loolu la ñuy tuddee xereñ nag waaw nit ki mën naa mën a koŋ te du xam fi mu war a koŋ su boobaa day yàq rek waaye ki xam fi mu war a koŋ kooku bu yegsee bu koŋee foofu rek mbir bi kii nga ne déedéet lii kay du moo yendal ci àll bi waaw te fekk moo dafa yendal de ñàkk a xam fi nga war a koŋ waaw loolu la demee nag loolu mooy xakim nag waaw kon yàlla alimul la waaye xakim dégg nga anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaaluu subhaanaka laa ilma lanaa dégg nga foofu qaala mu ne yaa Adam anbi'hum xamal leen bi asmaa'ihim si seen tur yi falammaa anba'ahum ba mu leen xamee qaala yàlla ne alam aqul kanaa waxuma woon lakum ñeen leen ne innii naka man a'lamu xam naa ghayba samaawaati li fàddu si asamaan wala ard ak suuf wa a'lamu xam naa maa tubduuna li ngeen di feeñal si ay wax dégg nga wa maa kuntum ak la ngeen nekkoon taktumuuna di ko nëbb mu ne wa iz qulnaa fàttalikul ba ñu waxee gis nga Iblis lu muy bon bon moo gën sax Firawna d'accord ngeen ndax Firawna moom dafa taxaw ne ana rabbukumul a'la moom rububiyya lay woote waaye ku mës a dégg fuñ ne Iblis bu ngay woote rububiyya xam nga lu mu def isyaan la def dafa mooy waaye kii moom rububiyya day woote ne yàlla la Firawna xam nga lu wax kon Iblis xam nga lu wax fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'iin yàlla may waat si yow si sa tedd gi yow yàlla sa tedd nga gi maa ngi si waat ne danaa leen beewal kon moom d'accord na ne yàlla mooy yàlla d'accord na ne yàlla mooy ku tedd waaye dafa mooy yàlla dàq ko ne fakhruj minhaa fa innaka rajiimun wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin xoolal kii dafa mooy yàlla ñu génnee ko kenn moom dafa ñëw di woote ne moom yàlla la waaw loolu mooy seen différence ñoom ñaar waaw te booy xool alxuraan ba mu jeex doo fa gis mukk fuñ ne la Iblis moo ne man yàlla la waaw waaye terewul ñoom ñëpp nag ñu bon lañ ma lay jox misaal rek waaye ñoom ñëpp a bon waaw kon ku ci gën a bon la ñuy wax ñaar yu bon duñu wax ku gën a baax ku gën a bon Firawna nag moom moo ne ana rabbukumul a'la waaw nee na bu yàlla yi amee lu ñuy bëri bëri moom bu mag ba moom la dëgg waaye lis dafa bujjee rek fa axasahu llahu nakaala al axirati wal ula dëgg kon muy doon kon wa is qulnaa fàttali ko ba ñu waxee lil malaikati usjudu sujjóotale li aadama fa sajadu ñu sujjóot illa iblisa ba mu des iblis aba bañ na gis nga bañ la def wastakbara mu réy réy wa xaala mu ne wa kaana mu nekk minal kaafiriina bokk si yéeféer yi waxul naa wax nañ yaa aadam uskun dëkkal ante yow wa zawjuk ak sa soxna aljannata dëkke leen aljana wa kulaa lekk leen minha si aljana ji dégg nga raxadan muy yaatug dund haysu shi'tuma fu leen neex wala taqraba bu leen jege haatihi sajarata garab gi fa takuna da ngeen nekk min azaalimiina bokk si ñuy tooñ fa azallahuma bu jeex jaxal leen asheytaanu seytaan dégg nga bu jeex jaxal leen génne leen fa axrajahuma bu génne leen mimma kaana la ñu nekkoon fii sa loola ci ay xéwal xam nga nit boo ko bëggee yàqal même suñu góor yi léegi loolu da leen di dal dañ lay fexe di dig nguur goo xam ne du jeex te nga xam ne nguur dana jeex léegi nag su boobaa rek dañ lay mujj sànq Iblis bi mu bëggee nax maam Adama lu mu ko wax bi mu bëggee nax maam Adama lan la ko wax hal adullukum ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa ndax du ma leen waxal garab goo xam ne nii sajaratul xuldi la ñaam jooda la soo ko lekkee doo fi mës a génn waaw garab goo xam ne soo ko lekkee wa mulkin laa yablaa ak nguur gu dul ràpp xam nga nguur gu dul ràpp mooy lan nguur goo xam ne ña la bëggoon dañ lay continuer di bëgg ba muy jeexee nguur gu ràpp nag mooy ña la bëggoon yëpp dañuy tudd di la xas loolu mooy nguur gu ràpp bu ne ko nag léegi kaay ma waxal la loo xam ne soo ko lekkee
da nga am nguur goo xam ne du ma sarapoo mulkin laa yëb la mu d'accord waaye nag ba ñu lekkee garab ga rek da nga seen yére yi commencé di naaw waaw di seen yére yi commencé naaw ne fa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna ñu commencé nag di jël yére xobi aljana ya di ko muur seen kaw waaw pour lan suturaal seen bopp dégg kon jaxase ne leen fa azallahuma sheytaanu fa axrajahuma mu génne leen mimma kaana la ñu nekkoon fii sa loola dégg waxul naa wax nañ ne ihbitu wàcc leen baadukum lenn si yéen li baadin ñeen ñee dégg nga àndu woon da ngeen di nekk noonu mooy iblis ak doomu aadama ñenn ñi ne sax ak iblis ak doomu aadama ak jaan ja nga xam ne moo ko fa génnee woon lenn si borom xam-xam yi wax nañ ne iblis la ko dugalaat aljana nee nañ iblis dégg nga yenn si borom xam-xam yi ñu ne iblis li nga xam ne moo ko dugalaat foofu benn jaan la woon waaye li gën a wér daal mooy iblis bi ko yàlla waxee mu génn aljan avant muy génn la fexe ba ndax maam aadama soog a génn waaw maanaam bi mu neexee si biir aljana yàlla na ko génnal moom mu fay wutaale ak xaritoo balaa génn la commencé di ndax kii nag ne ko nag kaay ma waxal la garab goo xam ne soo ko lekkee doo fi jógee man nag maa ngi nii gis nga ndax nañ ma ba di ma génnee waaye yow fexeel ba buñ la fi génnee mu dal di lekk ba mu si lekkee mu dara leen fa génne kon mu ngi doon kon seytaane jaxase ne leen waxul nag bitu ñu ne wàcc leen dégg nga baax na comme leen si yéen addu wun noonu la ñuy nekk li baax ni ñeel ñi woon ñeneen ña wala comme ñeel na leen fil ardi si suuf mustaqarun ay dëkkuwaay yoo xam ne man ngeen faa dëkk wa mataahun ak bagage yi ngeen di soxla ilaa xiinin ba seen dundu jeex waaw bu ngeen demee foofu waaye nag ba demee ba léegi surtout Taaha yàlla bi muy wax yenente bi muy wax aadama xam nga lu mu ko wax te xel ba bu la fi saytaane génne fatashqa boo demee bu la fi saytaane génne fatashqa yow yaay torox ndax lan inna laka la tajua fiha wala taara fii nga nekk nii doo xiif doo rafle wa annaka la tasmu fiha wala tadha doo mar te naaj bi la tàng gis nga léegi nag loolu la ko yàlla waxoon ne ko buñ fi génnee waaye léegi loolu moo am bañ ñëwee fii ku góor ay dem sonni indil jigéen waaw fatashqa gam ko waxoon mu am buñ la fi génnee yaay sonn ndax fii doo xiif doo mar doo sonn naaj du la tàng waaye bu loolu amul soo fi génnee yow ak morom yi góor yi ñëwaat lépp fatashqa ndax inna laka allaa tajua fiha wala taara waaw kon ki bàyyi ko xel baax waxul na ahbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin fa talaqaa saxuna aadam min rabbihi ci borom kalimaatin maam aadama jàng ay baat xam nga baat yi mooy lan dégg nga laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin moom la doon wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin loolu moo tax yàlla musal déedéet rabbana zalamna kay laa bëgg wax rabbana zalamna laa ilaha illa anta subhanaka kii moo ko doon wax yonent yàlla Yunus ba mu duggee sa kii ba sa jëdwa waaw moom la yàlla di wax naan falawla annahu kaana min al-musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun waaye kii moom da doon wax naan rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin waaw bu ne yàlla maa ngi lay xamal ne tooj naa sama bopp soo ba jéggalu rek mu bokk suñuy perte fa taaba alayhi yàlla baal innahu nak yàlla huwa moom at-tawwaabu mooy baxale koon dégg kon yàlla ku mën a jéggale la waaw ar-rahim mooy aji yërëm xul naa wax nañ ne ihbitu wàcc leen baxal naa la sa bàkkaar waaye nag aljana moom pare nga si kanaa nga dem su ngeen demee danaa yónni ay yenent yooyu suñ ñëwee woo leen ku leen toppaat da nga dellu si waat fii ku leen toppul doo fi ñëwaat waaw muy loolu waaw léegi nag fa imma yatiyannakum su leen dikkee min nii jógee ci man hudan ak njub mooy téere wala yenent fa man ittaba'a ku topp hudaaya sama njub ñooñu de falaa xawfun den ragal alayhim di nekk si ñoom wala hum den ñoom yaxsanuuna yi jàq walladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wa kazzabu ñu fenloo bi ayatina dégg nga ulaa'ika ñooñu ashaabu naari ñooy waa safara hum ñoom xaaliduuna way sax lañ dakk fiha si safara yaa bani israila e yéen waa banu israil mooy yaqub waaw
Israil mooy Yaqub kullu taami kaana xillan li bani israila illa ma xarama israilu ala nafsihi min qablu an tunazala tawrat dégg Yaqub mooy Israil njabootam ba ñoom la ñuy tuddee banu Israila ay sëtam sa la ñuy jógee dégg dégg mu ne yéen banu Israil uskuru fàttaliku leen nixmati ya sama xéwal allati xéwal gi nga xam ne an'amtu xéwalal naa ko alaykum si yéen wa awfu na ngeen matal bi ahdi sama kóllëre uufi danaa matal bi ahdikum ci kóllëre gi ma leen dig ne danaa leen fay dugal leen aljana wa inni naka man wa iyaaya si man gis nga waxoon naa la ko si commencement ba sa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tey su ne xam nga iyyaka suñ ko waxee wala iyaana yooyu loolu day saxal kenn ak yàlla gi parce que bu ma nee wa iyaaya ci yow boobu day jeexal lépp maanaam wane ne boolewuma ci kenn moo tax ma ne yàlla ne wa iyaaya farhabuni bu ngeen daw jëm ci kenn waaye man mii nag na ngeen daw jëm ci man ba ne iyyaka na'budu booba day jeexal ne yàlla xam nga soo ne woon na'budu ko danaa la jaam mën naa nekk may jaam wala keneen waaye su ma ne iyyaka yow dong na'budu lay jaam yàlla ne iyaaya ci man mii rek fa'buduni farhabuni na ngeen ma ragal wa aminu na ngeen gëm bima anzaltu li ma wàccee ci alquran musaddiqan muy dëggal li ma maakum li àndoon ak yéen wala takunu bu leen nekk awwala kaafirin jël meenu ñëy weddi bii ci alquran wala tastaru bu leen jëndee bi ayaati sama ayi sama nan jëg goo xam ne qalilan gu tuuti la wa inni dëgg sama nan qalilan wa iyaaya si man fattaquuni da ngeen ma ragal wala talbisu bu leen jaxase alxaq dëgg bil baatili si neen wa taktubu dëgg wala taktubu la bëggoon rek mu ne wa taktubu ngeen di nëbbu alxaq dëgg wa antum te yéen taalamuuna xam ngeen ko wa aqimu na ngeen taxawal asalaata julli wa aatu na ngeen joxe azakata azaka warkaxu na ngeen julli maxa raakin xam nga taxawal julli boo déggee ñuy wax taxawal julli mooy bu julli jotee da ngay julli na mu waree waaye boo continuer dem di doxi sa soxla sax su boobaa terewut yaa ngi taxawal julli mooy ne lépp lu la julli terewoon te mu nekk lu bon su boobaa boo fa jógee tamit yaa ngi dem loolu mooy taxawal julli moo tax doo dégg ci alxuraan bu yàlla ne julli leen taxawal leen julli lay wax taxawal leen julli mooy julli lam lay tere ndax inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar fahsha ak munkar boobu même boo jógee si julli gi day continuer di la ko tere kon su boobaa yow foo toll rek yaa ngi ànd ak julli dégg inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar dégg wala talbisul xaq yàlla ne atamuruna ndax da ngeen di digal annaasa nit ñi bil birri si lu baax wa tansawna ngeen bàyyi anfusakum seen bopp dégg yàlla ne ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax xam nga nit du fàtte boppam waaye dana bàyyi boppam nag wa tansawna ngeen bàyyi anfusakum seen bopp wa antum te yéen tatluuna yéen a ngi jàng alkitaaba téere waaye ku bëgg a fàtte sa bopp xam nga nooy def fàtteel yàlla boo fàttee yàlla rek yàlla fàtte loola sa bopp aaya ba la mu wax wala takunu kalladina nasu llaha fa ansahum anfusahum waaw yàlla ne bu leen bokk si ñu fàtte yàlla yàlla fàtte loo leen seen bopp waaw boo fàttee yàlla rek yàlla dana la fàtte loo seen bopp fa ansahum anfusahum dégg te bu waa nag da ngay bokk ci faasiquuna yi waaw waaw ndax lan mooy faasix mooy koo xam ne li yàlla santaane mu ngi koy def waaye la yàlla tere tam mu ngi sax waaw maanaam moom bu julli jotee dana julli de bu naan sàngara jotee mu dem naan di sàngara bu jaalo jotee mu dem jaalo ji bu jàng alxuraan jotee mu jàng kooku la ñuy tuddee faasiquun mënoo ko tuddee ab yéeféer ndax mu ngi def li yàlla santaane waaye faasix la mooy tax bu ëllëgee lam doon def yëpp dañ koy mujj effacé ndax lan dañ koy jël bàkkaar ba moo koy dindi dégg kon muy doon atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa taqilun wasta'iinu na ngeen dimbali ko bi sabri si muñ wa salaati ak julli waaw mu tax sallallahu alayhi wa sallam ne nixma silaahul mu'min as-sabru wa du'a waaw te as-salaa lugatan ad-du'a as-salaa lugatan ad-du'a kon nag bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nixma silaahul mu'min ak a baax gàndaayu jullit
as-sabru wa du'a mooy muñ ak ñaan waaw muñ ak ñaan mooy muñ ak julli rek kon yàlla nee na bu ngeen di dimbalikoo ne leen dimbalikoo dégg li nga xam ne mooy julli ak muñ dégg bi sabri wa salaat wa innaha naka julli nag la kabiratun lu diis la lu jafe la illa ala alxaashiina ba fi des ñooy toroxlu waaw alladina mooy ñi nga xam ne yazunnuuna wóolu nañ ne annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim dañuy dajeeg seen borom te yàlla ne wa annahum naka ñoom sax de raaji'uuna way dellu lañ ilay jël si yàlla yaa bani israila yi e yéen banu israila uskuru da ngeen fàttaliku nixmati yi sama xéwal allati xéwal gi nga xam ne an'amtu xéwaloon naa ko alaykum si yéen léegi nag banu israila la yàlla di commencé di leen fàttali xéwal yi nga xam ne defal na leen ko ak ñoom li nga xam ne loolu lañ fayee seen borom subhanahu wa taala da leen ciy tuddal benn par benn dégg waaw nixmati allati an'amtu alaykum waa nii naka man faddaltukum gënal naa leen alal aalamiina seen nit si jamono wattaqu dégg ragal leen yow man bis bi nga xam ne laata ji si deefut fay nafsun bakkan wala nga ne laata ji si du manal nafsun bakkan an nafsin sa morom ka shay an dara wala yuqbal deefut nangu min ha sa foofa shafaatun rabb mooy intervention dégg nga ndax yàlla wax na ko dégg nga fa ma tanfa'uhum shafaatu saafiin da nga toll foo xam ne ni intervention dootul amati njëriñ kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax waaye léegi foo xam ne ñaanu duñ fa d'accord ku ñëw ne may ko mu jàll duñ fa jaakoor xadlun mooy nga jël sa alal joxe pour dem boobu nag jar na sóoraale waaw ndax fii àdduna yooyee la fiy génne foo dugg mu jafe nga woo sa benn xarit mu ñëw génne la si wala nga jël sa xaalis joxe pour jàll waaye yowmal xiyaam nag intervention boobu du am moo xam si alal la moo xam si wax la benn si am dégg kon bu ngi wala yuqas minha hadlu wala mitrun bu ne wa is na jey naa ko fàttalikul bañ leen musalee min aali firawna si waa kër firawna yasumuunakum ñu ngi leen doon togg su alxasaabi ñaawu mbugal mooy lan yuzabbihuna dañ daan rendi abnaakum seen doom yi wa yastahyuuna ñu doon bàyyi muy dund nisaakum seen jigéen yi wa fii zalikum nekk di si loolu balaa un ak nattu min rabbikum bu jógee seen borom azimun bu mat xam nga loolu yàgg naa buur boo xam ne nii tey dañ ne la sa góor a gi waaj a jeex te Firawna gën see siiw nga xam ne nii bañ ne ko sa góor a gi waaj a jeex te ki koy jeexal ci at yi lay judd mu def nag doom ju góor ju judd mu rey doom ju góor ju judd mu rey ku jigéen ko judd mu bàyyi loolu dégg bi mu demee nag ba mujj gaale ne ko yow li ngay def nii boo koy def bu yàggee àdduna bi dootul amati ndax góor ak jigéen moom il faut ñu nekk fi mu ne kon damay def at mi ma rey at mi ma bàyyi ñu dund waaw yàlla def at bi nga xam ne moom lay rey at moomu ñaari Moussa judd si muy Moussa Samiri yi ak Moussa ibn Imran Moussa Samiri yi yaayam sànni ko sa àll ba Jibril di ko yar mooy ko bon ka Moussa ibn Imran yaayam sànni ko sa géej ga mu daw ba kër Firawna yar ko mooy ku baax moo tax dégg nga mbiru yàlla moom rek moo ko xam waaw yàlla moom rek moo xam ay mbiram wala kii nga xam ne dégg nga mooy ka doon wax naan fa xabartu xabdatan min asari rasul fa nabastuha wa kasalika sawalat li nafsi qala fashab fa inna laka fi lxayaati an taqula la bisas waaw man fàddalewu ma saamini nga moo jiitu woon kon mu ngi noonu dégg nga kon ñoom dañ daan rey seen doom yu góor yi dégg nga di bàyyi ñu jigéen yi yusabbihuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum mu ne wa fii zalikum nekk nañu si loolu balaa u natt azim ay dégg min rabbikum bu jógee seen borom azimun bu mag donc moom benn la si xéwal yi leen yàlla defaloon mu ne wa is farraxnaa fàttalikul ba ñu teqalee bu kum si yéen albahra géej ga ba ñu teqalee géej ga mooy baxru xalsuum bi nga xamee ne ànd nañu ak Muusa Firawna dàqe leen bëgg leen a jàpp loolu xissa ba dana ñëw ci kanam incha allah ñuy mot nettali xissa ba kaamilan incha allah wala alal aghlab mu ne bi nga xamee ne nii ñëw na ba Muusa ànd ak ñoom gaa yi daw ba jege géej ga inna la mudrakuun danañu jot ndax jàq yàlla ne ko fadrib bi asaakal bahra
mu jël sa yet bi nga dóor ko si géej gi yonent yàlla Moussa dóor rek mu nekk fan falaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim gis nga bu commencé xaaj day def ay yoon famille bu nekk am fu ñu jaar muy fukki famille ak ñaar yëpp kenn ku nekk am fu mu jaar kon nag yàlla loolu leen di nettali fii bu ñu nee ba sa kanam nag incha allah sa suratul araf incha allah fa la ñu nettalee qissa Moussa bi incha allah mu ne ways farrax naa fàttalikul ba ñu teqale bikum si yéen albahra géej gi fàncey naa ko ñu musal leen waax raa ñaan ñu lebal ala firawna wa antum te yéen tansuruuna yéen a ngi xool ways waat naa fàttalikul ba ñu digee Moussa arbaina laylatan ñeen fukki guddi yàlla ñeen fukki guddi googu bi mu koy dégg yonent yàlla Moussa tawraat la ko bëggoon a jox ne ko ne da ngay ñëw nga gane si ma ñeen fukki guddi waaw ñeen fukki guddi yooyee ba mu demee mu ne ko da ngay tànn fi sa dégg nga da ngay attendre si sa gars yi sab'una rajulan juróom-ñaar fukki nit ñoom ngay ànd ak nga ñëw dégg nga ñëw li bii xaatinaa dégg nga si suñu rendez-vous bi mu tànn leen yóbbu leen ndeysaan dem nañ sax ba si yoon tremblement am waaw dégg nga ndax lu ko waral am na ñu ne sa dëkk ba ndax bi muy dem lu mu wax Haaruna uxluf lii waaw fii xaw bi dafa jël Haaruna ne ko xaar ma sama njaboot Haaruna xaar ko fa bi mu ko fa xaaree balaa muy ñëw si la leen Moussa Samiri yu sànko noonu léegi nag bi ñu demee ba si yoon nag tremblement am dégg nga si la Moussa jaaxle woon ba doon wax yi yàlla naan ko dégg nga atuhlikuna bi ma faala sufaha ndax dag ñu nar alak si li nga xam ne ñu bon ñi moom la ñu def te bu la neexoon nga alag leen balaa ñoo ñëw fii yàlla soo leen alagee maa ngi lay xamal ne kenn dootul la jaamu ci kaw suuf ndax tey su ma jëlee su ma wootee am ñu ma commencé topp ma ànd ak ñoom tukki yegg nga rey leen foofu ma wàññeekuwaat su ma yeggee lu may wax waa dëkk ba mën a tubaab tax ba kenn topp ma ci la ko yàlla dimbale woon nag ñu muccaat ñëw ba dellu si waat loolu xisam sa kanam la insha allah loolu lay wax fii bu ne ko fàttalikul ba nga xamee ne Moussa dig nañ ko arbaina laylatan ñeen fukki guddi te mu waroon a ànd ak juróom-ñaar fukki nit ginnaaw ga balaa moo ñëw su ma taxasum ngeen jëloon alxijlal kuy wa te mooy yëkk wa ñu jëloon si ginnaaw ga te Moussa Samiri yu defaloon ko min baax nii ginnaaw Moussa mu ne wa antum te yéen zalimuna ngeen di way tooñ su ma xafaw naa topp ma baxal xankum si yéen min baadi zalika ginnaaw tooñ yooyu yëpp laallakum ndax yéen tashkuruna ngeen sant yàlla wa iz aataynaa fàttalikul ba ma joxee Moussa alkitaaba téere bu ñuy wax tawraat wal furqaana ak luy teqale dëgg ak caaxaan laallakum ndax yéen tahtaduna ngeen gindeef yooyu yëpp loolu maa ko defoon mu ne wa iz qaala fàttalikul ba mu waxee Moussa li qawmihi ñel ni tawa ne yaa qawmi ey yéen sama nit innakum naka yéen zarabtum tooñ ngeen anfusakum seen bopp bi tiqaatikum si jàpp ngeen jàpp alxijla yëkk wa di ko jaamu fa tuubu denu leen tuub leen ila baalikum jëm si aji bind leen faxtulu ray leen anfusakum seen bopp zalikum loolu xayrun moo gën lakum ñe leen xenda baalikum si seen borom dégg nga fa taaba yàlla mujji baaxal aleykum si yéen Moussa ne leen yéen lii seen bàkkaar bi leen rek moo leen ko mën a effacer bu ngay génnee rayante ginnaaw ga nag di leen yàlla baxal indawu naka moom am na nag ñu wax ne jotoon nañ ko def di rayante ba yàlla ne doy na ñu daal di bàyyi indawu naka yàlla huwa moom at-tawwaabu mooy nangu waa kontum ar-rahim mooy aji yërma mu ne way qultum fàttalikul ba ngeen waxee dégg nga yaa Moussa lan nu'mina duñu gëm laka ñeel la xataa naraa ba ñu gëmee gisee allah yàlla jahratan ñu ne ko yàlla soo Moussa soo ñu wanut yàlla ñu jàkkaarleeg moom duñ la gëm moom waaw te yàlla nee na laa tudrikuhu al absaaru wa huwa yudriku al absaaru wa huwa latiful xabir waaw wala du loolu la wax fan la ko waxee si laaraaf surtout ana kon muy noonu mu ne fa axasatkumu saa'iqa dégg nga yu xaacu malaaka ma jàpp leen wa antum te yéen tansuruuna yéen a ngi jàkkaarleeg mbugal ma dégg nga fa axasatkumu saa'iqa wa antum tansuruuna su ma ba'asnaakum topp ma dekkal leen min ba'di mawtikum ginnaaw ba ngeen dee la'allakum ndax yéen tashkuruuna ngeen sant yàlla moo tax ñu gën a dëgër bopp ci àdduna bi mooy banu Israël yàlla yonente yi bi yónni li ñuy bëri ñi si ëpp si banu Israël la leen yónni waaw mu ne ko zallal naa keraloon naa aleykum seen alxamaama ndiir wa xam nga loolu kañ la woon mooy addu tiiha da ngay dégg addu tiiha mooy dégg nga arbahuuna sanatan yatiihuuna fil ardi nga jàng sa suratu kii Maïda mooy bi nga xamee ne dégg nga ñëw nañ ba yegg si am ñu waroon a xeex ak mooy jabaabiroon yi ba ñëwee ba yegg si foofu xam nga lu ñu wax Moussa jëne ko lan nadxulaha abadan ma daamu fiiha
ñun duñ fi dugg fazhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun demal yàgg sa yàlla ji ngeen xeex waaye ñun fii lañu toog dégg si la continué ba ne qaala rajulaani min allazina yaxaafuuna an'ama Allahu fa iza daxaltum fa innakum si la dem nag ba yàlla nattu leen yatiihuuna fil ardi arba'iina sana yàlla dem ba nattu leen ñi gëlëm ardu tiiha mooy suuf ba ñu gëlëmee woon gëlëm boobu bañ fa gëlëmee gëlëm nañ ñeent fukki at gëlëm gi xam nga nu muy def suñ jugee si dëkk bii ne tey Kaffrine lañ jëm buñ demee ba Kaffrine bu ñuy dugg Kaffrine rek gis ne Koungheul lañ dugg ñu ne waaw dañ tey nag dañ dem Tamba buñ jugaatee ba dugg ne ñu ngi dem Tamba gis ne Koungheul la ñuy duggaat yàlla noonu lay def maanaam lu ñu wër lu mu sori sori dëkk bañ jógee fa la ñuy ñëwaat ñu def ko ñeent fukki at yàlla lañ ko na too ndax li ñu wax moo rëy izhab anta wa rabbuka fa qaatila yaa xam ne yow ak yàlla dem leen xeex waaye ñun duñ xeex mënoon nañu wax demal xeex rek waaye ñu boole si yàlla loolu la yàlla na tool léegi nag dem nañ ba nga xam ne naaj wi tàng si ñoom amuñ ñu ñuy def sonn lool si la yàlla indi benn diir bu saañaan yàlla indi benn diir mu keral leen moom la yàlla wax ne keral naa leen si diir yi beneen bi da ngay dégg ne Moussa dooroon na xeer yi bu génnee ndox foofa tam la amee woon mooy maroon nañ bay bëgg a dee amuñ lu ñu naan si la yeneen yàlla Moussa dooree woon xeer wa bu génnee ndox ba ñu commencé di naan loolu yëpp mu ngi amoon fii ardu tiiha sa 40 ans yi incha allah dana ñëw si kanam dëgg waaye dëgg fataama aleykum wa tool dëgg bi wa dallal naa keral nañ aleykum si yéen alqamaama diir wa te loolu mu ngi amee woon sa tàngaayu ardu tiiha wa anzalna mooy tiiha mooy gëlëm ga wa anzalna wàccee nañ aleykum si yéen almanna dégg lem dégg nga wa salwa ak yàpp wala nga ne gato ak yàpp dégg nga ne kulu dégg nga boo xoolee nag ñenn ñi dañ koy wax ne tayru dégg nga comme ni ko sara bi indee mooy tayru samani la ko tuddee waaye ñun ki ñu doon jàngal lem ak gato rek la waxoon misaal la ko joxee ndax day am lekk yoo xam ne day am fee te amul fii su boobaa nag boo ko bëggee misaal fii da ngay mujj sonn léegi nag caf gam doon joxe da ngay xool caf ga nga yëpp di roog fii sa yooyu rek lañ koy dal di firé dégg nga bu ne kulu lekk leen bi tayyibaati ma suy laab yi nga xam ne razaqnaakum wërsëgal naa leen ko wa ma zalamuuna tooñuñu wala kenn waaye kaanu nekkoon nañ yazlimuuna di tooñ anfusahum seen bopp wa is qul naa fàttalikul ba ñu waxee udxulu dëggu leen haadihi l xaryata dëkk bi fakulu lekk leen min ha ta mooy baytul muqaddas haysu situm lekk leen bu leen neex raqatan muy yaatug dund wa duxulu dégg nga dugg leen albaaba bunt bi sujjadan bu ngeen demee ngeen sujjoon waxaalu ngeen ne xintatun sippeeku bàkkaar yàlla nekk sujjoon waaye ñu waxuñu xintatun de xintatun la ñu xinta waaw su ngeen ko defee ndax fi ñuy jéggal lakum ñee leen xataayaakum seen ñaawteef wasa nasiidu dara ñu dolli almuhsiniina ñi rafetal waaye fa dala soppi nag allazina ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ qawlan wax gayra allazi ñu bokk tey ñi nga xam ne xiira waxeef na ko lahu ñeel fa anzalnaa wàccee nañ xala allazina si ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ rijisan mbugal mina samaa'i bu jugee si asamaan dégg nga bi maa kaanu sa la ñu nekkoon yafsuquuna diggéen a topp muy waxaat tam sa ardu tiiha ba léegi mooy si sasqa ba nga xam ne sàkku naa dandallu Muusa li qawmihi ñeel nitam fa qul naa wax nañ ne idrib dóoral bi asaaka sa yet wi alxajara xeer wa te loolu mu ngi amoon sa ardu tiiha bul ko fàtte dégg nga fan fajarat mu dal di balla minu si moom isnata achara fukk ak ñaar haynan ci ay sew ne xad alima xam na kullu unaasin bépp famille bépp xeet masrabahum seen neen waay kulu lekk leen washrabu naan leen min rizqillahi ci wërsëgu yàlla wala taxsaw bu leen xuus bu leen dem fil ardi ci suuf si mufsidiina di yàq wa is qultum fàttalikul ba ngeen waxee ne yaa Muusa lan nasbira ñun duñu muñ ala taamin waahidin ci benn ñam fa daxoo ñaanal la lanaa ñeel ñi rabbaka sa borom yuxrij bu génneel lanaa ñeel ñi yàlla di leen jox yàpp ak i gato ñu ne ñoom bëggatuñ lool te loolu yëpp ci addu tiixa amee woon na jamono biñ gëlëmee yéen fukki at yooyu yàlla may leen loolu lañ am ci àll bi di lekk yàpp di naan lem di lekk yàpp ñu ne ko yàlla bëggatuñ loolu yéegi daal liñ bëgg mooy nañ am foo xam ne dañ fa mën a am ay sobleek laaj ak yu mel noonu di ko boole di lekk ñun dañoo bëgg
bi ma tumbitu la nga xam ne dana ko saxal al ardu suuf si dégg nga min baxlihaa si dégg nga si pullox ya mooy ñambi wa qisaiha comme kombor ya wa foomiha ak sa ñembe ya wa adasiha ak lantin yi wa basaliha ak soble ya ñun lii lañ bëgg xoola mu ne waaw atastabdiluuna ndax da ngeen di soppi allazi li nga xam ne xoo moom adna moo gën a suufe moom ngeen di remplacer bi lazi si li nga xam ne huwa loolu xayrun moo gën léegi ihbitu wàcceen foofu nag la gëlëm gi jeexee bala yàlla ne ihbitu wàcceen misran dëkk bu ndaw bu ngeen mos a am na ñuy wax misra waaye du misra Égypte gii déedéet kon al misra rek lay wax waaye fii daf ko nakkiiraal udxulu misran dëkk bu ngeen mën a wàcc léegi su da ngeen am chance pour mën faa dugg bu ngeen fa duggee nag da ngeen mën a am li ngeen bëgg udxulu misran gis nga ko sax même sara bi dafa wax ne udxulu misran min al amsaari moo xam si dëkk yi boo dugg rek fa inna lakum ñeel na leen maa saaltum lu ngeen laaj wa duribat sandeef alayhim si ñoom azillatu ak toroxte wal maskanatu ak ñàkk wa baa u dellu nañ bi xadabin si sànji minallahi bu jógee ci yàlla zalika lool bi annahum ndax ñoom kaanu nekkoon nañ yakfuruuna di weddi bi ayatillahi si aaya yàlla yi wa yaxtuluuna ñuy rey annabiyiina yenente yi bi xayri xaqin te teguñ ko si dëgg zalika lii li waral lii bi ma xasaw si li ñu mayoon wa kaanu ñu nekkoon yaxtaduuna digal jalgate yàlla nag di indi loi boo xam ne ñëpp si yam mu ne inna alladina ñi nga xam ne amanu gëm nañ nga ne mu ne wala si ne am ñoo xam ne haadu nekk nañ ay yahud wa nasara ak nasaraan yi wa saabiina ak way jéng yi si bépp kuréel dégg nga man amana ku gëm billahi si yàlla wal yawmil axiri ak bis bu mujj ba wa amila mu def saalihan lu baax fa lahum ñeel leen ajruhum seen fay inda rabbihim seen borom wala xawfun den ragal alayhim si ñoom wala hum den ñoom yaxsaduuna yi ñàkk ba léegi mu ngi si xewal yi defal banu israila mu ne wa is akas naa fàttalikul ba ñuy jàppee bii saaxakum seen kóllëre dégg nga war a faanaa ñu yëkkati fawqakum seen kaw at tuura montagne bi xam nga lii kañ la am moom ngay jàng yàlla ne wa is nataqanal jabala fawqahum ka annahu zulla mooy bi nga xamee ne yàlla dafa ñëw te Musaa dafa indi tawraat ni da leen koy jox gaa yi ne dañ ko jël yàlla yëkkati montagne tiimale ne ko jël baa dee waaw jël baa dee ci la ñuy mujj tuubaat yàlla delloo xeeram man mu ne rafaanaa fawqakum tuura ñu yëkkati doj wa dana xusu jël leen maa aataynaakum li leen jox bi quwwatin ànd ak farlu waskuru jàng leen maa fiihi la nekk si téere ba la'allakum ndax yéen tattaquuna ngeen ragal yàlla summa tawallaytum topp ngeen dëddu min ba'di zaalika ginnaaw kóllëre googu falawlaa fadlullaahi ba tax toonu gën a li yàlla alaykum si yéen wa rahmatuhu ak yërmandeem la kuntum da ngeen nekk minal xaasiriina bokk si ñuy perte mu ne muy ñëw si ashaabu sabti mooy waa gaaw ga gaaw mooy samedi ñoom xeet lañ ci banu israila yàlla daf leen tere woon daf leen ko nattoo woon ne leen samedi moomu bu leen ko napp ci seen géej gi waaye yàlla def beneen bis ya jën yi dañuy duñ ñëw waaye nag bu demee ba samedi rek jën yëpp commencé ñëw léegi nag gars yi commencé defar ay baal bàyyi ko foofu maanaam bu ñëwee ba vendredi ñu defar ay baal bàyyi ko fa léegi nag fexe mu jàpp ba bu dimanche bu ñëwee jël ko loolu kay moom nappi dimanche yëpp te tere nañ leen samedi bi léegi nag si la leen yàlla soppi def leen ay golo léeg-léeg nga dégg na ko ni la golo fa la doomu aadama jógee déedéet ñi ay nit lañu woon yàlla soppi leen golo kon boobaa golo doomu aadama du jógee waat ci golo waaw beneen bi mooy gisagoo benn nit bu sàggat ba delluwaat nekk golo te nit nag lu mu nekk bu yàggee mën na demaat ba delluwaat foofa kon nag doomu aadama la golo la dégg waaw léegi asaabu sabti googu loolu la leen yàlla na tooxoon def leen di nekk ay golo moo tax yàlla mu ne innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun ndax dafa wax ne kuunu qiradatan rek nekk leen ay golo rek ñu xëy sama nekk ay golo loolu nag xeet wu ne yàlla mën na leen koo nettoo moo tax borom téere yi sax bind nañ si nit bu xëyee suba rek soppeeku golo waaw te amoon na soxna léegi nag soxna sa nu muy def gis nga waaw ndax day téeji wala day xedd dégg ndax loolu benn waay moo yéegoon fii xam nga léeg-léeg yàlla may nit xam-xam ba mu yaakaar ne moo xam leen mu yéeg si géej si gaal di dem ba si kanam gaal gi géej gi di yëngatu mu ne uskun yaa baxra fa innama alayka al bahr géej dalal te xam ne géej moo ne sa kaw am lu génn si kanam mën a nekk sax jën ne ko ana géej gi ngay wax mu ne ko maa ngi nii mu ne ko dama lay laaj
nit koo xam ne dafa xëy suba rek jigéen guy sëy xëy suba rek jëkkëram soppeeku nekk benn bàyyi ma wala mu soppeeku nekk benn doj su boobaa moom nan lay def ne ko loolu de newul sama géej waaw léegi ne si la ko xamal ne ko su fekkee ne dafa soppeeku luy dund kon ne jabar ji jàpp ne jëkkëram mu ngi dund kon day mel ni ku tas mu dem xedda comme xedda ko yu fase waaye su fekkee dafa soppeeku chose mooy loo xam ne nii du nokki su boobaa nag na jàpp ne jëkkëram dafa dee mu dem tëj ji su paree dem sëy mu ne nag waaye su fekkee ne nag jabar ji moo soppeeku woon jëkkër ji su ko neexee si bis boobu mu dem takkiwaat beneen jabar si ki nga xam ne nii ndax jigéen ba mu des koo xam nga tey ko am ñeenti jabar dégg nga waaye moom sax ba muy wax dafa wax ne doonte jabaru ñeenteel la mën naa dem takkiwaat waaye li tax mu indi istisna boobu tey ko am ñeenti jabar parce que kenn ci tey mënoo takkiwaat ndax ñeenti jabar nga am ba tey loolu ñu bëri dañ koy réeree ne jabar fekk xedd bi jeexul buubu sëy gi daggagut jabar la ba tey moo tax yàlla sax bi muy wax dafa ne askinuhunna min haysu sakantum min wajdikum na dëkk fi mu dëkkoon fi mu continué woon dëkk ndax sa jabar la ba tey waaw dégg nga fu nga dëkkoon dafa continué dëkk li am mooy du ngeen am rapport loolu danañ si ñëw incha allah sa kanam kanam dégg nga kon asxaabu sabti ñu ngi doon léegi nag yàlla soppi na leen golo kon dafa laa nekk wala qad alimtum xam ngeen alladina ñi nga xam ne ihtadaw jalgati woon nañ minkum si yéen fi sabti sa gaaw ga faqul naa wax nañ lahum ñe leen konu nekk leen xiratatan ay goro xaasiina ñu ñu soril yërmande yàlla fa jaxal naa haa mu jël nañ ko nakaala mu nekk waa li ma bay na yeday haa la ko jiitoon lii ne si kanamam ku ma xalfa ak li nekk seen ginnaaw dégg nga nakaalan dégg nga li ma bay na yeday haa wa ma xalfa wa ma hisatan mu nekk ak fàttali lil muttaqina ñel ñi ragal yàlla yi xanaa dañuy taxaw foofu incha allah ba suba ñu ñëw si xissa Moussa ak nag wax ndax comme xissa la te heure julli bi daana ko jot na incha allah bu beneen yoon rek bu ñu ñëwee foofu la ñuy commencé rek continuer ñu ngi jégalu baax lu si jub suñu borom subhanahu wa taala li si